asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre suñu seen Omzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax si seen bi di jëm ak yéen si wàllu tutoriel bépp astuce rek ñu koy jàllale fii si seen bi ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek comme que yow da ngay doog a tombé suñu vidéo nga abonné te bës cloche de notification bi bala ngay bañ ci manqué suñu yeneeni vidéo ba tey rek dañuy ñëwaate yow si beneen nouvelle astuce rek si astuce bu am njariñ di la ñaar rek pour nga seetaan vidéo bi début à la fin pour nga mën a comprendre astuce bi ñu lay bëgg a expliquer na astuce bu am njariñ la. astuce bi nag mi ngi jëm si lu jëm si wàllu mot de passe sa bépp mot de passe bu xamante ne si ne da nga ko fàtte moo xam mot de passe su Facebook la wala sa TikTok wala sa compte Instagram wala sa yeneen mot de passe yu xamante ne si ne da nga ko fàtte wala mu jàppatoo ko sa mot de passe loolu c'est facile pour nga récupérer waat ko pour nga amaat mot de passe yooyu bu fekkente ne même téléphone bi moom nga yor tamit en plus. soit da nga doon connecté si Facebook moom yàgg nga déconnecté nga ñëwaat bëgg connecté si même téléphone bi nga fàtte sa mot de passe moo xam Instagram la tamit nga déconnecté woon di ñëwaat di déconnecté sa mot de passe fàtte nga ko te bindoo ko woon fenn pour nga mën kaa jëlaat te fàttewaat nga ko pour loolu nga mën a récupérer waat xamaat sa mot de passe bi si même téléphone bi si même compte Google bi nag bu fekkente ne moom ngay connecté ba tey si téléphone bi loolu pour nga amaat mot de passe bi loolu c'est facile si astuce boobu leen ñu bëgg ñëw wal leen ko si 2 méthodes yi nga ko mën a jaare pour nga mën a amaat say mot de passe si lu facile dañ lay ñaan rek nga seetaan vidéo bi ba mu jeex début à la fin pour nga mën a comprendre astuce bi ni ngay récupérer waatee sa mot de passe bi dee même téléphone bi si ngay connecté waatee pour nga récupérer ko loolu c'est facile. léegi première astuce bi si njëkk pour noo koy récupérer si astuce bu njëkk bi dañuy ñëw dem ibbi suñu benn navigateur moo xam Google la day sermo bi Google Chrome bi nii yaakaar naa si application yëpp la am moo xam nga yor iPhone wala nga yor Android si application yëpp la am par si téléphone yëpp la am léegi dañuy ñëw cliquer si navigateur bi par exemple bu ñu ubbee si navigateur bi saa ngay dugg fenn sax jarul ngay cliquer di dugg fenn yow boo ubbee navigateur bi rek par exemple nga dugg si nii jarul ngay recherche dara bu la neexee léegi nag ngay def nag da ngay ñëw fii nii mu defal la 3 tomes yi nii à droite nga cliquer si lii yaakaar naa si téléphone yëpp la am doo dugg si barre de recherche bi doo def dara da ngay cliquer si 3 tomes yoo comme foofu ñu cliquer à droite boo ko cliquer foofu léegi da ngay défiler nii mën nga sax bañ a défiler yaa ngi gis fu mu defal la fii paramètre pass léegi ni ñuy def dañuy cliquer si paramétrage automatiquement bu ñu ubbee paramétrage rek def nañ ibbi fii boo xoolee moteur de recherche Google bi la fii mooy moteur recherche Google bi yi ngay jug di mooy moteur bi léegi ñun fii lan moo ñu fi amal njariñ léegi boo xoolee mi ñu defal fii mot de passe yi moom la amal njariñ ñu cliquer si automatiquement boo si cliquer rek daf lay wan bépp mot de passe bu xamante ne si ne rek sa compte yi nga am moo xam sa Instagram wala sa Facebook wala sa TikTok wala sa yeneen kii yu xamante ne si yeneen domaine yi ngay yëngu yu xamante ne si yëpp day am mot de passe te nga connecté woon ko si téléphone bi si compte bi automatiquement day navigateur bi day sauvegarder mot de passe yooyu yëpp boo xoolee lu si mel ne ñu dugg si benn Instagram ni suñu Instagram boo xoolee bu doon na danoo déconnecté suñu Instagram tey connecté si même téléphone bi fàtte nañ suñu mot de passe Instagram léegi automatiquement bëggoon nañ kaa xam te fàtte nañ ko dañu jaar comme fii rek ñu dugg fii ñëw boo xoolee boo cliquer fii si saaru bët bii rek dindi sa code empreinte automatiquement daf lay wan mot de passe bi moo nekk di mot de passe Instagram bi moo nekk noonu fon ñu génnaat xoolaat beneen soit ñu xool Facebook xool tim Facebook mii nii par exemple ñu doon connecté Facebook ba bi ak ñu déconnecté wala tamit suñ Facebook supprimé wu ñu installé waat Facebook bëgg a dugalaat suñ compte Facebook jàpp nañ adresse bi ñu dugal adresse bi mais mot de passe bi rëcc noonu te si même téléphone bi leen doon connecté automatiquement demal sa benn navigateur si comme première kii bi ñu la wax nga jaar fii boo ñëwee rek automatiquement boo duggee fii ngay daal di amaat mot de passe bi te c'est facile na fekk na mu sauvegarder ko
léegi da ngay cliquer si li mu defal lu mel ne genre bët nii ñu cliquer si automatiquement buñ si cliquer daf lay wan mot de passe yi mu leer nañ mi ngi nii mot de passe yi boo xoolee moo nekk noonu. mais boo si doog dugg moom daf koy kose nii pour nëbb ko nii pour sécurité rek mu nëbb ko nii. mais boo si cliquer si bët bii rek automatiquement daf lay wan mot de passe bi génn. voilà yëpp ay chute la ak yu xamante ne si suñ compte yi xamante ne si ne yëpp moom la suñuy mot de passe yooyu yëpp daf ko sauvegarder. bu ñu si benn mot de passe rëccoon rek xamatuñ ko parfois ñu fàtte tamit ci nit la bokk ñu fàtte ko automatiquement dañuy daw siwaat fii rek suñ ñëwee fii dañuy amaatuñ mot de passe bi daf facile. voilà yaakaar naa méthode bi comme fii nu leen jaar nii méthode bi yaakaar naa comprendre ngeen ko c'est parce que comprendre ngeen fii nu ko jëkk a jaare si première astuce bi nii par exemple si 3 points yi nii nga ñëw paramètre nii soo ñëw paramètre nga ñëw mot de passe mu wan la fii compte yi soit Instagram wala TikTok wala Facebook bépp boo si amoon rek daf la koy wan foofu. léegi day génn def partie suñ defee partie day ñëw wal ne deuxième méthode bi nga ko mën a jaare pour tamit encore nga mën kaa xam ba tey loolu c'est facile. avant ñu dem paramètre yaakaar naa si téléphone yëpp la am Android yi même am na si iPhone tamit avant ñu dem paramétrage ñu cliquer paramétrage dañuy cliquer ñu xool Google ñu dugg Google par défaut ñu dugg Google bàyyi mu saa si ñëw pour wal na rek beneen méthode bi nga ko mën a jaare tamit bu la neexee tamit nga jaar ak fee bu la neexee nga jaar ak méthode bi. léegi ñëw noonu su Google nii léegi da ngay daal di cliquer fii mu defal lay créer votre compte Google fii rek ngay cliquer fii da ngay daati bu la cliquer fii daf lay indil sa accueil compte Google bi daf la koy indil nii sa accueil compte Google bi nii. même bi méthode bi sax bu la neexee mën nga ko jaare sa email nga cliquer si profil bi nii comme genre profil bi nii boo duggee sa email application bi email boo cliquer si profil bi nii rek dina la indi fii comme genre fii ñu la indi si accueil sa compte Google bi nii. mais léegi lii c'est facile da ngay avancer nii nga poussaat ba tolloog fii mu defal la sécurité dafay sécurité da ngay avancer ñu avancer yéeg nii ba indil question dernière des mots de passe fii nii nga mën ko xàmmee bu baax ba accès di sécurité fii nga pousse ba agsi fi mu defal la questionnaire des mots de passe ñu cliquer si. voilà moom buñ si cliquer boo xoolee fii def ni indil fii vérifier les mots de passe bu la neexee nga ñëw vérifier waat ko par exemple bu la mot de passe yi rëccoon xamatoo ko wala nga jàpp si am loo jàpp si mot de passe bi rek sa mot de passe Facebook xaw naa gudd nga am loo si jàpp rek benn rëcc la si bu la neexee nga ñëw vérifier waat ko fii mooy vérifier le mot de passe comme méthode bi rek loolu lañ jaaraloon. boo xoolee sunu compte Facebook yi moo nekk nii te compte Facebook yi ñu am yëpp pour si duggoon voilà dugg nañ si gis na daf ni général mot de passe yi moo nekk comme ni leen ko wane woon foo rek moo nekk nii boo cliquer si lii mel na saaru bët mu wan la mot de passe bi nga cliquer waat fii tamit mu wan la mot de passe bi tamit. en plus bu fekkoon te nee na yow da nga changé woon mot de passe nga changé mot de passe maanaam nga changé waatoon mot de passe sa compte Instagram par exemple nga changé mot de passe bi te mot de passe bi nga ko changé waatee nga ñëw fii fekk navigateur bi compte Google bi enregistré wul mot de passe bi bu la neexee da ngay def fii modifier boo cliquer fii modifier nga ñëw fii mot de passe bi boo cliquer fii li mel ne saaru bët nga changé mot de passe bi soo changé mot de passe bi mu enregistré waat ko nekk si compte Google bi heure boo fàttee mot de passe bi rek boo ñëwee da nga koy daal di gis daal parti. voilà boo xoolee yii yëpp lii ay chaîne la moo nekk comme chaîne maanaam suñ mot de passe même tamit en plus fii tamit boo fi duggoon daf lay wan ay mot de passe fii tamit Facebook la fii compte Google yi am boo xoolee moo ni wan fii nii mot de passe yi compte Google buñ si duggoon daf ni wan fii yëpp compte Google yi am suñu mot de passe daf koy sauvegarder fii
parfois sa mot de passe Google mën nga kaa fàtte moom tamit boo ñëwee fii di nga fi fekk sa mot de passe yëpp. en plus Instagram moo xamit mot de passe yëpp boo xool bu cliquer fii lu mel ne saaru bët rek daf lay wan lépp, daf lay wan mot de passe yëpp daf la koy wan. yooyu itam mooy boo ko fàttee rek heure boo fàttee sa mot de passe rek te xamante ne si ne même téléphone bi nga yor moom ngay connecté rek automatiquement boo duggee fii si même compte bi rek daf lay wan mot de passe yi xamante ne si ne compte bi sauvegarde na ko yëpp, enregistré na ko. bu ko defee sa mot de passe mën na laa bañ a gaaw rëcc ci nga xoolee Snap boo xool tamit suñu tur bi moo nekk nii mais tamit mot de passe moom it da ngay sauvegarde. par exemple bu ñu doon connecté mu yaa suñu Snap supprimé wu ñu installé waat ko bëgg a continuer même compte bi xamatul mot de passe bi automatiquement bu ñu duggee fii rek bu ñu cliqué bi lii mel na saa kii rek ban lii rek dafa ñuy wanaat suñu mot de passe. lii tamit ay wàllu site internet rek saaru kii la automatiquement boo duggee suñu compte yi moom yëpp daf lay wan seen mot de passe yi. voilà beneen méthode bi tamit moo nekk nii war nañ la première méthode bu fekkante ni day xaw a jafe sew nga jaar ko foofu pour comprendre ko nga jaar ko si beneen méthode bi tamit noonu la wax. yaakaar naa tamit ñaar yëpp tamit yaakaar naa pour nga mën see jaar jafewul pour nga mën a xam liñ lay expliquer nii nga xam ko tamit yomb la. boo xoolee yëpp moo nekk bi fii la defar vérifier les mots de passe xoolee 8 mots de passe moo fi nekk su mot de passe yi xamante ni si ne moo xam Facebook la wala Instagram wala TikTok wala bépp Twitter bépp compte bu xamante ne si ne rek wala bépp réseau bu xam ne yaa ngi fay connecté rek te seen mot de passe nga koy connecté si même téléphone bi si même compte bi daf koy enregistré en même temps tamit pour en cas boo pertoon wala nga fàtte ko boo duggee fii daf lay wanaat mot de passe bi. xoole yëpp moom la lay indil fii. boo xoolee fii muy defal les vérifier les mots de passe enregistré pour la sécurité de votre compte quoi am yëpp nga mën see référencé waat xoolaat pour mën a xam sa mot de passe bi dëgg-dëgg quoi moo nekk nii. si yëpp gis nga Instagram Google Snapchat Google yëpp suñu mot de passe enregistré nekk fii heure bu ndeewoon ba fàtte ki tamit duñ si am benn jaaxle dañuy ñëwaat rek ñu xoolaat fii gisaat suñu mot de passe yi. voilà j'espère que ne sama gars yi astuce bi leer na di wax ngeen ni seetaan vidéo yi tey partagé di leen wax dig daje rek à la prochaine vidéo incha allah.